maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi toog di xalif général de Baye Fall ci teewaayu Serigne Cheikh Ngunda Fall mu ngi nii toog di rakkam di ab taalibeem ci taxawaayu jëwriñ njabootuk Cheikh Ibrahima Fall ñu tuddee ko alali maam Cheikh Ibrahima Fall teñ toog fii ci kanamu sëñ Amdi Modou Mbenda di liggéeyal Cheikh Ibrahima nag te boolewuñ ko ak dara ñuy yëkkati suñ kàddu muy kàddu yu mbégte di kàddu yi sant di kàddu seede bu jëm ci général Omar Seck ak ñi mu àndal ñëpp di góor di jigéen di mag di ndaw sëriñ Amdi ak njobootam sëriñ Amdi ak njobootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu ngi seede ne ñu ngi gërëm Omar Seck bu baax a baax a baax ci jëf ji nga xam ne nii jëfal na ko Cheikh Ibrahima Fall te boolewu ko ak dara ànd ko ak taalibe yi ànd ko ak xarit yi ànd ko ak dëkkandoo yi moo waral ñu yëkkati suñ kàddu di santaat général Omar Seck ci alali Cheikh Ibrahima Fall ji mu ànd ak moom ki nekk ci réew mi ak ña nekk bitim réew ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm mu ngi leen di ñaaxaati ci kaw ne li képp koo xam ne nii yaa ngi liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall amul lenn loo xam ne nii jëf juy deltu ginnaaw lay doon jëf juy jëm kanam rek la kan sëriñ bi sant na leen gërëm na leen jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëriñ bi sëriñ Cheikh Ngounda ne mi ngi nuyoo bu baax. di ñaan nga yàgg sunu kanam lool. ne di la xamal ne Omar Seck mii. ne loolu mu def. ne ñun ñi nga xam ne ñooy say taalibe. di say rakk. ne ni mu ko waree. ni la nu waree. ne kon nag nañ jàpp ne. ne nañ jàpp ne Omar Seck defaale na ñun ñëpp. moo ñim àndal. te liñ na alali Cheikh Ibrahima Fall lañ. jëfe nañ ko. bañ teg ci sunu bët. ne kon nag gën leen a ñaanal. ñu gën a jekku ndigal. te itam nag. ne ñu de la xamal ne leen. ñoom ñii. ne jërëjëf joo dégg. ab soññee la. nee nañ laxasaaywaat bu baax. ne jërëjëf. ne mi ngi mel ne ab étage. escalier boo teg. fexee la teg beneen. boo tegee ci beneen. bu yàggee. da ngay yegg. te boo yeggee. am nga li nga bëgg. ok jërëjëf Fall est-ce que alhamdulilah waaw kon di sant rek alali maam Cheikh gépp sëriñ baa ngi leen di sant. waaw kay bisimilah. waaw kay sëñ nañ tàllal sëriñ bi ñaan. alali maam Cheikh sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu wér. tubaarkalla. nee na di sant Baye Cheikh Ngounda Fall bu baax. di sant tamit. nee na képp koo xam ne jëf nga ci liggéey bii. yàlla na suñ borom bi yàlla fay la. nee na képp kuy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. mel na ne Serigne Touba ngay liggéeyal. Serigne Touba nag képp koo liggéeyal. nee na Serigne Touba dina la fay. Cheikh Ibrahima Fall dina la fay. sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf waaw góor. amiin tàllal leen taw amiin. amiin nañ ci fasaaje yi. raayo leen.